réew mi xoolal le top management là il a besoin de la collaboration et du dynamisme du down management et de manière concertée on construit l'émergence du Sénégal mooy naguloof bi ma la waxoon développement ak émergence sëñ Pape naguloof la naguloof yow kese mënoo ko yëkkati man kese mënu ma ko yëkkati dañuy doon ñeenti yëgoo ku ne jàpp fenn ñu ni ëpp bu ñuy yëkkati nag bi di très clair leer donc 4D yaa ngi noonu waaw les 3C la connaissance de soi la confiance en soi ak la croyance en soi connaissance de soi xam sa bopp confiance en soi nga ni man j'ai toutes les chances de mon côté pour l'emporter croyance en soi bis ni ki tey ku ma gis dama lay jàppee nawle du ma surga kenn c'est excellent wallahi lazim bis ni ki tey ku ma gis rek jàppale nawle laa lay jàppee la croyance en soi la confiance en soi j'ai le potentiel nécessaire pour remporter le combat la connaissance de soi moom laa la waxoon moo lay may lépp xam sa bopp mooy ngën di màggi xam la connaissance la plus épanouie et la plus achevée c'est la connaissance de soi xam sa bopp muy lépp sama sëriñ xam sa bopp xam ni ngay peese yow tey jii sa waajur wu góor bu doon sëriñ jóge fi mais sa wërsëg nekkul si ay maanaam man doy dil sama bopp di kii déedéet sama suufu si jaada la ma yàlla di defal lépp wërsëg barke teraanga sutura xaalis lépp lu ma bëgg mu ngi si suufu si jaada gi mais sama ngor mooy mu ma di ko yëkkati comme si jaada gi laay nekk di naafila di sa jooy di sa woor di sa wéetal yàlla di sa méditer xam nga si jaada bi day reet nak au fil du temps da ngay jékki-jékki rek lépp wisi di ko wér Cheikh Ablaye waaw léegi nag les trois F waaw fit fulla fayda faw nga am ko boo amul fulla lu ñuy séddale yaay mujjee seddu te amaanaam yenn saa yi du la jot boo amul fulla yow Cheikh Ablaye nga dëgg de lu ñuy séddale yow la ñuy mujjee sedd te amaanaam yenn saa yi xéwal gi du fa àgg day cate boo amee fulla ak fayda xam ni ngay peese dana góor day tegal leen ko wàllam bu ngeen ko mayul bu ñëwee kenn du dégg xam ngeen jikko uude nu mu la gisee la lay ëwwalee donc nit ki dafa am benn genre autoprotection mais autopréservation parce que tu es ton meilleur allié tu es ton meilleur support tu es ton meilleur ami tu es ton meilleur protecteur yow yaay sa lépp bopp ginnaaw yàlla ak say waajur ak sa sëriñ yaay sa lépp bopp kon yow da ngaa war a veiller si sa bopp sëñ Pape yow fi mu ne nii ñaari Pape Thioune nga sëñ Pape Thioune 1 dafa war veiller si sëñ Pape Thioune 2 di ko protéger ak di ko dimbali maa la ko wax n'attends rien de personne sois indépendant construis-toi te góor day wàcc en développement personnel la personne doit créer le futur avant qu'il ne se présente góor day wàcc parce que la mission les défis de demain la mission de demain les ambitions de demain les aléas de la vie de demain les épreuves tu dois être prêt à les porter et à les supporter c'est ce qui fera de toi l'homme total dont parlait Garoudi nit da ngay wàcc pa góor da ngay wàcc parce que xamoo ëllëg étudiants yi dama naan leen yenn saa yi vous ne savez pas le métier que le bon Dieu aura choisi pour vous vous savez le métier que vous choisissez mais vous ne savez pas le métier que Dieu aura choisi pour vous donc préparez-vous en conséquence addina dox la waaw berceau cercueil addina dox la berceau cercueil la vie est un voyage allant du berceau au cercueil diggante bi bagage boo mënti for gis mu am njariñ du lu nit di jëfandikoo jëlal dugal sa poche bis dina ñëw di nga ko soxla waaw bul ne lañ seen bii sëñ bi bu ma ko for dugal sam poche man lañ laa jàpp dugal la si ay filet bëgg laa boole gaynde ga rëcc ñu ni nañ xaar gaynde gi ñëw ñibbi si war naa xiif waaw booba lañ seet ba nga for sa yoon wa ba ngay dox lañ seet ba nga for dugal si sa poche ndax mënoo saa yett benn kii boo xamante ne si di nga daw balay gaynde gu xiif gi ñu lay booleeg moom kon àddina ka tukki la voyage boobu nag ba bépp bagage boo xam ne bagage bi sëñ Pape mën na laa amal solo foral dugal ci sa poche mooy lan dans ce 21e siècle celui qui n'a pas ces 4 ingrédients là il est handicapé sans le savoir la maîtrise de l'outil informatique la maîtrise de l'anglais la communication ak le permis de conduire
professeur docteur Koundoul Fane waay. fi mu toll nii message yaa ngi taw. Je demande à la jeunesse sénégalaise. waaw. au lieu ngay changer sa iPhone bii nga xam ne am nga le modèle précédent. waaw bii di ñëw nii li nga koy changer jëlal xaalis boobu nga fay si auto école dem jàngi dawal jël permis dugal sa poste mais métier yoo kii liggéey day bette. Il faut que les gens soient réalistes. réaliste. Le réalisme sëñ Pape te ba noppi wax naa la les 3F. waaw fit fulla fayda. waaw fit moom boo ko amul. wax naa la ko émission précédente fit moom Pape ku ko amul. waaw gasal sa bàmmeel dem dugg sa xaar yàlla. amul fit mu ñëw ak ku amul fit. mais nit da ngay fit sëñ Pape boo bëggee jot si sa wàll da ngay am fit ak mu ma neex la mu fit. ala ko en développement personnel moom la ñuy wax audace. l'audace. Barack Obama livre bi mu bind nu mu ko tuddee. waaw l'audace d'espérer. l'audace d'espérer. The audacity of hope. l'audace d'espérer. noonu la ko tuddee de. mais audace sëñ Pape buy lépp. yow tey jii nii boo jëlee sa doom bu jigéen may ko amul fit yaa ko sànq yaa ko sacrifié. borom kër da ngay protéger say doom protéger say soxna. lu jugee sa àll ba nar a dal seen kaw na njëkk a waafal mu njëkk a dal si sa kaw ba noppi. kilifa. kilifa ma wax la kilifa nu ma la koy métaphoriser sëñ Pape. waaw. le tronc d'arbre avec les branches et les fruits les feuilles. waaw. doom yi ñooy xob yi doom yi ñooy xobu garab bi soxna yi ñooy branche yi yow yaay tronc d'arbre bi. waaye ñoom war nañoo jaayu ngelaw ñëw ñuy jaayu mooy ñuy déconné. waaw di mer di perturber. waaw. yow nga ni da nga leen di topp si seen jikko ak seen baaxu maam yow en tant que tronc d'arbre bi mooy maanaam yàqu garab gi. j'espère que ñi ñuy déglu. waaw dañu xam nañ ko waaw tronc d'arbre. mais man kilifa gi dama war di jëlale di jéggale di muñ. des fois je sais ce qui se passe dans la maison. mais je fais semblant de l'ignorer tout en tenant compte dans mes actions de tous les jours. su ma jëfee rek ñoo xam ni. xamoon naa lépp waaye damaa wax. ku miin sa wax yàpp la kon bu garab yi bu maanaam branche yi ak. jërëjëf xoolal ndeysaan Cheikh Hadji Malick bi ñu ñëwee ni ko kër yëpp lay yëngu te yow sa kër du yëngu lu ko waral mu ni kër yi yëpp di yëngoo na sama kër di yëngu waaye damaa def ñaar mooy noppi ci lu ma waroon a mën a faj noppi ci lu ma waroon a mën a faj mooy li nga wax sànq. ak joxe ci lu ma waroon a mën a gàntu nee na loolu laa def boole sama kër yëngu. kenn du moom si daal man. yal nañ ko yàlla fay. mi nooy moo ko suñu mag ñu baax mi. Sëñ Tuubaa nee na kaay ma wax leen ni ngeen di denc soxna laataa ngeen di samp kër. waaw. na ngeen leen mënal. waaw. muñal leen. waaw. di jéggale tey jëlale. mënal muñal. jëlale jéggale. mais yow koo sutul mënoo ko may kër. sa soxna buy maanaam sa soxna boo wàccee sa bopp ba yam ak moom comportement. waaw. mais sëñ bi koo mënta muñ ay ayibam matoo ko kilifa. nga ni. sëñ Pape. waaw. en développement personnel. waaw. si tu n'as pas le sens du dépassement, l'empathie, la philanthropie, la solidarité, un cœur pur et net, javelisé. xool dañ koy otti javel. xool boo bëggee lumière suñu borom bi leeru yàlla suñu borom ni tapp sa xol. waaw. reflété wu xol bi dafa war a set. yàlla na yàlla may xal bu set. waaye gis nga. waaw. koo mënta muñ ay ayibam sëñ Pape ak sikam matoo ko kilifa day muñ kilifa day jub kilifa day ragal yàlla. ba pare bëgg alhamdulilah rabbil alamin bi nu yàlla may kilifa yu mel noonu. ba pare bëgg ñi nga nekkal. bëgg nit ñi. di nga nekk. xoolal mën nga leen a sax xëy na bëgg maanaam néew ñu la nga bëgg leen ndax liñ lay defal mais ki leen sàkk. ndax ki leen sàkk. télé bi su ma nee ñaaw na ki ko defar laa waxal la. télé bi dafa ñaaw. Cheikh Ablaye yow waaye foo jógee. télé bi ba. télé bi su ma nee ak a ñaaw. société bi defar télé bi laa waxal. kon su ma attaqué nit ndax melokaanam waaye waxuma ko waay. Allahu akbar. yàlla ma ko sàkk laa amal affaire. dana jalla jalaaloo ak a mën a xeex. yaa rek yàlla boxeur bu garaaw la.
waxi dégg la laaj. waaw dëgg la. suñ borom. waaw mooy borom kattan gi dara mënta dégg te nga xeeb nit. ndax na mu mel. waaw la mu sol. la muy def. melokaanu zaahiram nga xeeb ko. loolu kenn du ci xam nit. mais bindal ma xeeb Pape noo koy bindee XEPE non. waaw XEPE. waaw. yàlla day wëlbati baat bi def ko pexe. En développement personnel, on ne doit jamais sous-estimer une créature divine. Par sa couleur de peau, son odorat, son apparence extérieure, voilà limite. Yow jàppal ni tu as affaire à un être humain, à une créature divine qui compte beaucoup aux yeux de son Seigneur suprême. wala xam karam naa bani Aadama. maa la ko wax mais xoolal boo ko xeebee bind nga XEP koo xeeb yàlla wëlbati baat bi def ko pexe. XEP boo ko bindee boo ko wëlbatee Pape lu mu lay jox du pexe la lay jox. yàlla day roof kooku ay pexe muy mën loo mënul di def loo deful di dem foo demul di lijjanti loo mënta lijjanti di àgg foo àggul su ko defee da ngay misère di jeex ba mari day tànn. les qualités d'un leader. mais Cheikh Abdoulaye li nga wax nii yëpp sama xel mi ngi dem ci yonent bi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. mais lu yéeme nag cofeel googu moom ci saxaaba yi bëggeel googu ba sax yàlla ni ko law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. si tu étais quelqu'un au cœur dur kon il se serait détourné de toi. mais saxaaba yi ñoo tax ma gëm ni aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années. c'est les compagnons du prophète qui m'ont fait croire cette citation. maanaam nit at yi amul solo parce que gis nañ fi lu ne ba tey mais pas-pas bi ak himma bi ak iradatu bi ak passif bi moo am solo. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam envoyé en guerre comme généraux des jeunes de 22, 23, 24, 25. Très clair. Il en faisait des commandants de guerre. ay 18 ans ay 18 ans et cetera. mais sëñ bi léegi 18 ans mar détaillé mais nit da ngay fonk sa bopp cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp. cër yu mag yi. cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp. mooy kenn du xeeb sa bopp. kenn du xeeb sa bopp yàlla moo koy joxe te Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. waaw. bi muy tarbiyu boppam. waaw. di xeex contre lépp luy xeetu iñaan. soo bu masaan gis ko am dara danaan yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko fulal te barkeelal ko. pour xeex iñaan. pour xeex iñaan moom Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. mais nit la personne en développement personnel la personne doit s'auto-éduquer et s'auto-responsabiliser. Pape nee naa la àddina du berceau au cercueil nooflaay amu fi sa maam da daan wax naan ki fi gën a sonn si àddina mooy ki fiy xaar nooflaay wala mu fiy xaar bànneex nee na kooku moo gën a sonn ñëpp. nooflaay am fi de. nooflaay am fi sëñ Pape. yàlla sëñ Cheikh nee na yàlla ci mashaq lañ bind waaye binduñu kiraaxa. wala xat karam na kii. insaan fi kabat fi kabat. loolu laa doon seet. kabat jooju sëñ bi moo ñu rey. mais sëñ Cheikh Abdoulaye li ma bëgg ñu jeexal léegi sa liñ dese bariwul. dese nañu juróomi minute. dama bëgg nag parce que leader yi ngi ñuy déglu fi mu toll nii. nga ñëwul ñu ci les qualités d'un leader. boo ko gisee ci yow nga xam ni kon moom nga bu fekkee parce que koo gis rek dafa bëgg a nekk leader bu fekkee nekkul ci yow itam nga jéem a fexe nu mu nekkee ci yow les qualités d'un leader buñ ci doon def. xam nga les qualités d'un leader. waaw boo xoolee si 3 F yi. waaw ak 3 C yi. waaw ak 4 D yi moom laa la doon résumer foofu. waaw waaye dinaa si jaaraat. waaw. Un leader il doit être empathique et philanthrope. En français, après dans ce wolof. Un leader. Il doit être empathique et philanthrope. Il doit être ouvert, solidaire, avoir une très grande capacité d'écoute. Bon, il doit préférer le travail en groupe, en réseau, au travail individuel et personnalisé. Bon, un leader, il est au front en premier et il demande aux autres de le suivre. Il dit allons-y, mais il ne dit pas allez-y. Un leader. Un leader. Un leader. Bon, il laisse avec les autres ce qu'ils ont et il partage avec les autres ce qu'il a. loolu mooy leader. ba noppi day nekk koo xamante ne si il dédaigne du verbe dédaigner repousser rejeter haïr il dédaigne le repos il dédaigne la facilité il dédaigne la corruption il dédaigne l'irresponsabilité il dédaigne l'inconscience professionnelle. ba noppi c'est un homme pur. Grosso modo, un homme total dont parle les Garotti, l'homme total. C'est-à-dire c'est cet homme qui s'épanouit dans toute sa dignité humaine. Dans le chemin de l'espérance de Stéphane Hessel et de Edgar Morin, il nous parle de 2 barbaries qui sont en train de hanter le sommeil mondial. La barbarie humaine
et la barbarie du capitalisme. Actuellement, le monde brûle, ça brûle partout. Et le Sénégal a besoin de ces jeunes pour se construire et pour se reconstruire. Respectons les autorités, respectons les institutions, et ayons le sens du travail et de l'audace. Et sachons que ce pays-là nous appartient à nous tous. On a besoin de paix. Le premier intrant de la construction d'une nation, c'est la paix. C'est la stabilité sociale, c'est la cohésion sociale, c'est le renforcement des liens sociaux.